ak pro 5 wa neegu nonu bu soxor bi quoi qualité sega bi mom do ko jël bam xororori bi ko xol na lay mel ci bir pro 5 la wa ndawna bolé ci du clignoté bu gardé mom na yéré bu sonu wa mais bi mom bu mandal rek bax bi lay don yep mom ni la baxo mel boko ibé rek clignotant blanc bi moy diéna mi ngi non di feñ wa mo nek non di feñ wa bolé ci du clignoté quoi mom ben yon du ko clignoté chut mom boko bëggé connecté bugué ko rek da ngay tal bluetooth rek bluetooth bi ko talé bluetooth bi recherche pro 5 mo nek ni tu ne ni connecté wa fiñ jol connecté na gis nga modul sax 5 secondes mo connecté wa vite fait de nga son bi degul son bi fi nga tolni presque ya ngi deg nga set lué li moy touche fi la nek wa ci boy fi wa ci reboré la nek lu noir yi réducteur de bruit la quoi boko bossé pour iPhone day isoler bruit bi design bi tamen gis nga ko afan na rek bo bëggé changer yi da ngay bëss mu changer son bi ngeen di dégg nonu AirPods ba ngay joxé ay jabum xororal